warna fa am kër bopam go xamne kuy ganam fa ngay nek kuy nitam fa ngay nek tamit bu fi nekkon tamit fa ngay fof lay nek li dafa don lo xamne li lenn la ci ay jëfum ci programme bu ko defé la nga xamne yit mom moko jitu won moy kër mam jaara gi bëgg lu bolé bok ñu bokké xalaat bokki pass pass bokki yéene di yëkëtëno di dalando loolu mo taxon mu sos kër mam jaara gi ñu soxna jaara bu nekkon porxan ne ci kërëm tamit dina am ak jabot té jabot bi mëna du doon jabotu bopam jabot gamuy doon moy jabotu l'islam gi nga xamné moy ñi ñuko tuddé mu ne soxna jaara su nekkon ci kaw suuf ku ko tuddu doom di nga ko jox ba li tax ñuko tuddé doom moy bëgg ci jikkom yoyu bëgg ci barkem bi tax ku ne diko tuddé doom mu ne kon nak buma ko fa défalé kër ba nopi dina jël mbolam ko xamné waron nako yor ci jamono andi ko ci biir té kèn gënu ci ay turandom li nga xamné dañ ko duppé mu daldi xalaat né buñu fi nekk tamit kat tam nekkon fi ak ñoom limuy def mo dalé ni jangal limni jangal alcorane jangal leen diiné motax mu ne kon dakoy def dara juroomi téméri turando soxna jaar yo xamné jogé nañ fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñew fi ci dara ji mu def ko lan muy dara moderne dama leen wax né leen buñu né dara moderne def fi la jëkke wala kenn jitu ci seigne Moustapha Bassir ndax dara ji bo gisé nim ko jangate ak nim ko teurele rek def na ko waxati dara moderne wala ngay wax jang mo xamni mu tege ci yoon la alcorane na ca lepp na ca te mu depok jamono bobu da ngay xol paraxane sa xel di dem seigne Moustapha ñun jigéen ñi war nañ ko ci sante bu baaxa baax ndax daf ñoo may jom daf ñoo xamal na ci ngeen bok yeena jitu aduna bi yépp xam nañu taxawayu paraxane li nga def ci paraxane dello ndukal su way jottu tedd ci di mam jaara ñu gis ko ci jaara yi nga xamanteni mom lañu jaglel turando yi xam li muy def ci njabot gi ak ci rew mi gis sa taxaway ci walu mbey ak lepp luy suxat kom kom rew mi tay tak nañ ne gis nañu ne barab bi nga xamne moy barabu soxna ci barab la bo xamne ñaan yalla defal ko neena mo taxoon mu wax president ne ko li nga xamne mom ngay ñaan fa barab ba yalla nako yalla defal kon lolu mel na ne amna yow itam na nga ñaanal sa bop ñaanal rew mi nga xamne ya ko yor tay ndax lo ci ñaan xeyna yalla man la ko defal كوني عبد خادم النبي وامر البرايا لله يسير سوري يا ربي كو بايم يور مو سيغ بسيرو تي جامو يالا اك ليغي دا هو سانجال تي ساسوني مو توپ علي بي دغور دي فا يار اي طالبي ني ني مانا جالا نيو سيرو بوندو تي ادونا اتي الاخره مدح محمدا بنزم ونزل وهو الممسة بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهتم أمانا بزوري رب دي سرين بمين كو سانجي 1981 بمين كو سانجي نك في خوانا ديوار لول مناني ab seen la won seen bu mag bo xamne danaka bâtiment bi man na ne xawon na tolo gudday bi ci kaw wa dekk bi tudde won ko segi mbam bi yalla dogale mu defar ko ba manes fe dekke mu daadi jënd fi nga xamne moy quartier bi tay yalla dogal biñ ko lotissé mu daadi fop ay talibem sédélé len ko daari wax na quartier bi nañu ko tuddé Touba Pout yalla dogal Seigne Moussa mi fi nek tay mo andon ak dongay mom mo don taxaw dongay naka jek fu dongay jëm moy and ñu mo len don taxaw fi Cheikh Awa Balle mi nga xamné mom la fi Seigne bi deul tay ba mu nek ba tay ji kitabullahi wa sunnatullahi bokk yi
bo ngeen démé pout li moy tol ba nga xamanteni bi cheikh mustapha ibnu cheikh mamour bachir mo fekk fuñ da wax seugimbam mo transformer ko littéralement bañ di fa bayé lo xamanteni bi même condition yi bayé ci europe ak ci états-unis diko jaay ci bir rew mi ak diko jaay ci bitim rew bokki jul yépp ak wa sénégal ci jarino kon li c'est un bon exemple de développement un bon exemple ci agriculture bo xamanteni bi ñepp wonañu ko ray d'ailleurs lolu sax ma waral état bu sénégal jël centram ba nek ndjol duppé ko cheikh mamour moussa bachirou ngir ablegeyem ci walu mbay ak ay compétences ak résultats yi nga xamné amna ko ci walu bay muy baykat bo xamanteni bi réew ñepp xamnañu ko té ñepp wonañu jël exemple ci mom ngir mëna soxoli sénégal 1987 le mois indi put fekk bo ma ngi won nawel ci sama mak di sama serigne moussa mu indi ma fi put liggey bi ñu bayé yalla défé mu yek 2007 ci denkané won ni dafa bëgg waxtu fi joggé itam liggey bi continuer di dimbalé njabot gi di dimbalé doomu adam yi nga xamni ñoo fi doon liggey ndax yalla def na fi naka jek luma jooni nit ci waxtu session dañ fi nekk di liggey ñeneen yi nga xamne nekkon nañ ci daara ji do ngay tarbiyé waccion itam di ay emploi ñu bari day ñu fi di baana baana di liggé mu juru économie mak ci Sénégal mu ruy lu juum itam bari na marché tiaro yi marché yoy dem ci Sénégal fekk fa yo xani dafa joggé won ci tola yalla sutural nañu ba loolu mënu bayé won ngir bëgg nit ñi di fi jariñu loolu mi ngi wéy ba tay li fi nekk ci ñu fi liggé war na mat 600 personnes muy juroom ben témir war na ko mat ci usine bañu traité arico yi au moins ñet témèr ba ñent témèr dana fa nek 1200 dal presque dana ñu fi nek di liggéey ci walu ñi di récolter ñi di employ ñi di def triage santé ko ñoy señ bi ay contrat da am ak ay tubab di liggéey ñom loolu itam ba tay dagut ci loolu mu ay italien lay liggéey ndol fi ñi ñom la nekkandol ci liggéey a Mustapha Bachouri en Baké j'ai fait une grande chaleur et j'ai dit que la ferme c'est très belle. Et aujourd'hui, je peux dire que nous sommes. Il marche bien. Ça marche bien. C'est ça que nous devons améliorer encore. Pour améliorer, c'est ça que nous devons faire encore. J'ai beaucoup d'investissements ensemble. Lolo, kon melni li ñu bayé won bëggoon muy ñi am ba tay. Ndax dafa da wax né dama bëgg liggéey bi wéy ba nit ñi di fi jëlé seen dépenses. Ku ñëw liggéey fi bu ngone nga am lo mëna yobbu sa kër. Bu ëllëgé lola man dana ma fekk fuma teud lolou daf ko da wax sama yitté ñep modi ñu xam la leen taxajuk modi ñu xam la leen taxajuk am la leen taxajuk am la leen taxajuk kon nak defena ni ñi fi nek sama bénéfice modi rek sa bénéfice modi rek ñu liggéey lu mëna dundal ndax suñu ko liggéey itam fuma mëna jël lu ñu dundé dana ko def li nga xamne mom la soxla ci ñom ma man ko am modi yor len fi loolu modi yor len fi ci diine jangal len ab liggey loolu doyma set ci barkem ak yeneem jum amone ci liggey loolu mo no ci dimbele ban nek fi di taxawani ba negeñ loolu nak motax ñi ci sante yalla bu baaxa baax di ci sante serigne touba diko sante mom diko ñaanal sun borom fayal ñuko ab liggeyam ak taxawayam ci Sénégal gep rawati ni fi ci put man na ni ñepp ci jarign Cheikh Mustapha Bassirou Mbacké jerejeuf Cheikh Mustapha Bassirou Mbacké jerejeuf nun wa put de nun ñi ngi sante yalla bu wéré wér ak dëkk yi ñu wër village yi nga xamna ño wër put ñom ñepp ci tollu Cheikh Mustapha Bassirou dañuy liggéey Seigne Moussa Bassirou jogé pour ñew nak Ross Bétio exploitation risicole kenn ku ne xam na né sen état du Sénégal ñi ngi wax ci autosuffisance alimentaire kon tay Serigne Moustapha jitu na état ci autosuffisance alimentaire ndax bo démé Ross Bétio tay ay hectare yu bari lool la fa Serigne Moustapha exploité ngir mbayu ceeb fi na bokk na ci fi mujjé sos ñu ko sos tambalé ci 1978 bo Djibril Sel mo ministère développement rural moko joxone ñeen fukk hectare ci feñu wax ngalen ci tu ndar dama ko joxé nak
de 79 jëm 80 muy wax ma keel bam ko bind mo waji bisu bind ni ma nañu sayet gi wan len keet wi ñu wal ma fuñ ko jox ci ngalen ma ngi fekk secrétaire général sayet toy wax amadou abbas ba mu jëne do ministère mo la fekk muy secrétaire général sayet ma ko wax wala keel wi fekk jibril sen mom abligem jeexna bañu ci señ lebn job mu wutuko ci yeex ci lebn job nak la ñu sayet ngi topto loli abafa ne ma li nak ginaaw ministre djibi sel moko defone te ministre bi dafa yeex na ngi dal ci ministre ba mu yeesal kayit wi ma tan fi ministre ci maro waxoko mo ne mako nako laf ba wudik mu ñewé 79 80 81 82 ba 83 dañ lewen job jeexal na djibi sel jeexal na omar khasum dia nek PDC wu sayeb bëgg wala wala yi gëna mëna bay bu baax bëgg ci fuñu ko mëna royé mu tamuy wëlëré Seigne Moustapha Bassirou rek Seigne Moustapha Bassirou mu ne Seigne Moustapha dama bëggoon nga ñëw walo ngir mo jappalé ngir nga liggéey nga wala wala mëna roy ci yow ngir personnel Abdou Diouf dafa bëgg mbayum ci mi gëna yaatu ci réew mi ñu sax daal ko bëgg Omar Khasoum Dia Seigne Moustapha gëmi ko mom ñaako jox fi ci sayet lima témer hectare ci delta défaral koko Seigne Moustapha mo andi donga ye 84 fi ñu taxaw tay fenn la ci tool yi nga xamné mom la Seigne Moustapha daan liggéey fi ci walo ndax tool yi mu fi am dafa nekk ay barab yu takaliko secteur bi nga xamné mo ci gëna jégué rosbécho moy bi ñu tuddu grandin amna fenn fu ñu wax delta nek ci penku mu ndum fi ñu taxaw tay moy fi ñu wax Touba Dios mbokk ju toll yi mag yi nga xam ni mbokk na ci Seigne Moustapha ñëk taxawul fi ci walo ñu jox ko secteur 44 ñu ko joxe secteur 44 nga xam ni dañ ko bayyi won dañ ko abandonné won parce que ñu xone kon dañ ko abandonné né neexuta liggéey ah mom mu ñëw ak pastefam liggéey ko liggéey bo xamé né bi bu normal ba nga xamé né ñi nga xamé né bi sax dañ fi dëkk yaakaaroon né mënu ñu liggéey bi gis nañu yému ci liggéey bi nga xamné sëriñ bi daan nako liggéey ci lool nak lako sawet di gisé diko yok ay hectare diko yok ay hectare ag na ci 135 hectare 60 waaw 135 hectare 60 ci quasi mundum bi mom la Seigne Moustapha baye souf kasi bi nga xamne moy kasi bi nek son ros beje bi amna fi 70 hectares yo xamne mom da nañ ko bay waaw nga xamne boko sété légui da fay nek 206 hectares 50 ci biir lool itam changé na ñu xamé ni bi non la nit ñi doon jappé liggéey bi parce que liggéey bi mu doon liggéey woné na souf amna njariñ ak liñ ci gënne warna am njariñ mo taxna ñi fi nekkon gën nañu jappat suuf bu baax indi na fi itam lo xamé ne li ci biir daara yi la nekkon parce que dafa nekk ko xamé bi dafay def éducation dafay éduquer mais dafay def formation professionnelle ndax li tax muy def formation professionnelle moy képp ko xamé ne ki ci daara ji nga nekkon ci nga xamé ne ki a jow nga tracteur fekk na mom wudna tracteur ba nga ci jang ba mokal so a jow auto wut na fi auto ba xamne da ngay jang bu mokal nek ci daara ñi so aajo leneen lo wax moissonneuse batteuse yi nga xamne mom nga gis tay am na ño xamne ni ci biir daara ji fi la ñu ko jangé ba mu mok ba nek ay professionnel madhi muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa al-mimmasatu busuri serigne mustapha bassirou mbacke dafa daldi dundalat mbollem dekk bo xamanteni bi wajuram serigne bassirou sanction nafa wala mu amone fay toll marsa cha lim dekk bi di touba al mahrusa ak ngiarem ñu gën ko xam ci jurbel la
fi señ bi daal nekk ci kër bu mag gii li mu fi daal defit moom la fi daal def toog fii di dimbali biddee fi di xam seeni soxla di leen ca dimbali lépp lu lëj mu lijjanti ko fu daay tàkke mu fay ko fu ay am buñ ko waxal wala bu ko yëgee dana solo dàllam dox ko ba mu sedd guy kenn du yëg nekkal fi bindee fi yëpp ami personnalité boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci moom bu teg fi masaa jot ni ko suñ bëti daa def la ko daa def koor bu masaa jot lim ci daa def la koy def tanxal bi si it yëpp ba ci gàmmam li nga xam ne sëñ tubaa ko daa defal moom di fi bendeel yin ñi ginnaawam sëñ bëti di ko def ci ma fekke lépp ba mu ñëw it noonee la koy def ba fii mu toll ba ci gàmm rek jaroon ñi li mu sëñ bëti defoon da koo yokk waaye wàññiwu ko lu mu fi defoon rek bu defoon benn def na juróom-ñeentam wala fukk loolu li ñu wax ñëpp mën na koo ñu bari mën nañ koo seere ci waxantu ma it li ma fi bokk taxul mooy wax ko dama wax sama diggante ko taay bamel li ma xam ci moom fii ci kër gi fii la daa nekk heure yi la daa génn daa bañoon nañ ko ba di ko annoncé ci rajo bas 11h lay génn ba midi ngoone bu génnee ba jullitimis waatu amoon na ko bokk bu moo boo xam ne tey ma nga ca mbudaay foofu ba fi sëñ bay ne foofee la daan dal sëñ Moussa Mbacke tey ab taawam moo ca ne tey. Daaru salaam tip mu tegoon fa Serigne Bassirou Mbacke tip ñu gën ko xam ci Serigne Bassirou Mbacke Sani mi nga xam ne sax mooy actuel maire de la ville de tip moom ak rakam Serigne Massamba Mbacke ak Kaolack mu tuddi woon barab ba Touba Ndorong. Sagata mu bàyyi woon fa Serigne Chouhaye bu Mbacke doomam ak Magi Talibé ya fa nekkoon. Kenn mi Touba Kadior Serigne Bassirou nekk sañ si 1938 ñu ngi koy sañ fekk na mu daa ñëw ci fii ci guerre daa dem dëkk bi ñuy wax Ndam ci la Serigne bi ñuy wax Mabalo nekkoon fa te xeeb Serigne Moussa Bassirou bi may indi fii dafa ma wax ne kër gi dañ koo defal rom egg Cheikh Magui sonn ci lool ndax ma nga tàmbali woon ci ay maam ak i bàyyi mbàgg ci moom mu féeti woo ko def ci lii bu ci def ma bañ mu rab kenn di ma kenn di fi jaar di ma yedd illaa boo liggéey xamu ba fekk Serigne Bassirou xamul ma koy laaj moo tax ma indi fi abo mii ak ndeyam ndax jëmmi kër gi danaa ñor. Ak Daaru Salaam Kayel fi nga xam ne moom Cheikh Mamadou Moustapha fële gane jamono nga xam ne gannaaw bi wóojuram daf ko joxoon Serigne Moustapha Lo Abdourahmane. Touba Saloum ñu gën ko xam ci Boulel mu bàyyi woon fa Serigne Abdoulahad Mbacke doomam. Kaffrine mu bàyyi woon fa Baye Modou Mbacke ak Magi Talibé yim àndaloon liggéey bi. Tess mu bàyyi woon fa Serigne Mout Cheikh ak mbokki talibé yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi. Touba Guédiawaye amoon kat ci Dakar mu bàyyi woon fa doomam Imam Serigne Cheikh Fatma Mbacke ak Magi Talibé ya fa nekkoon ñu daal dundal barab ba. Këram gii nga xam ne mooy Guédiawaye mu tuddee ko Daarul Minnan bi mu koy tàmbali dafee indi doomam di jëwriñam di Serigne Moussa mi nga xam ne tey mooy taawam tooke jotaayam boole ko liggéeykat yi muy dong yi mu taxawu liggéey bi man ñii mu indi ma fi ngir jàkka ji ak lépp loo xam ne taxawaayam moom la war a taxawa dafa nekku ñu taxawal ko bi ma ñëwee ñu jël matériel bi yépp teg sama loxo ne ma lu fi waaye jël na nga ko bind luñ fi diwal nga bind ko
kon xamna lu bare bare lu dugg ci kër bi ndax ma ko doon dugg ak dekk bi ñu wax pout aw bi bi muniyati fasaka ala al mawla al karim yasiru alayka salatun bi hujjalla musalliman ma la ni wala sabi ni mabudu ak beer ak bambilor mu tegon fa domam serigne cheikh awa balla mbacke mu and ko ak rakam serigne khadim mbacke ak magi talibe yeng andalon ñu da dundal barab ba yawon mu tegon fa soxna fatim mbacke mom serigne abdou latif ak bok yi magi talibe fa nek ñu da dundal barab ba fi ñu ñew tay moy keur cheikh mustapha mom cheikh mohamed bachir ci tiawon moy keur go xamni ming ko fagul bopam gannaaw serigne bassirou mbacke ngir weyel yene serigne bassirou mbacke fi ci tiawon def ko moy keuruk julit yeb waye def ko moy keur talibe yeb defal ko moy keur serigne touba ndax mom cheikh ahmed bachir mom fi ci tiawon moy domi cheikh ahmedou khadim ci nga xamni fagu won na fi keur lolé nak gannaawam bimu démé ci atum 1966 domam di ab tawam di ab talibem di ko xamni moko yaral bopam di cheikh mustapha mou cheikh mohamed bachir ci la wëyele bëgguk serigne bassir gogé ba tax mu fagu kër gi bi muy fagu kër gi nak bobu dëkk bi ag ak siwul fi waye mom ci gis gisam xamone na ni dekk bi luy jëm kanam la luy gëna yaat la domi Serigne Touba yi fi fanan takuna lol ak seutam waye njabot gogu ñu tuddu di tiawan di jabot mam Eladji Malick tambalé ci mam Eladji Abdou ñew na fi ay yoon fekk fi Cheikh Moussa Bachir Diassane ñew nañ fi ay yoon fekk Cheikh Moussa Bachir lolé nak lako sabab moy señ bi sa yu ma sañ ñew fi ci kërëm gi day jappé bopam ni dekkëndo la ci tiawan ba bala tok day dem nuy ji bokkam yoyé ba ñu yek ni ñew na mu soga ñew tok tambli nganam murid yépp fekk ko fi julit yépp fekk ko fi non rek la daan démé ngaay mu bayyi won fa domam señ Makhtar Mbacké ak magi talibé ya nga xamantene bi ñoo andon ak mom liggéey bi Louga ak ciar jëm moy bayi won fa domam serigne fallu mbacke ñu gën ko xam ci serigne fallu ciar ak magi talibé ya fa nekkon ñu da dundal barab ba cheul maha mu bayi won fa serigne Moussa Mbacke ak magi talibé ya fa nekkon keur Momar Sar mu tégon fa serigne Issa Mbacke ak magi talibé yam ko andalon tamna ne setu serigne touba yi ñepp ba waye ce mustapha bassir mbacke def ci ragneeku won ci mbir yu bare ndax ñun ñi tay dekk keur Momar Sar ce mustapha bassir mbacke moy suñu porte d'entrée pour ñu jokko ak keur serigne touba ci lu bare man ma ngi nek président communauté rurale en 1985 tol bima jikko maye ci communauté rurale Mustapha Bassir Mbacké la ko may bobu bi leg ma ngi maye tol ma santé ko yalla bon tol bi nekkone jurom ñaar fukki hectare ci dekk bu tuddu kër yérim ñu dem be jamanu munema jumooru tol bi wutuma ci kalis yalla def ma kir ci mbey lima fi indi moy defa am ñokam dañu yaakar Serigne Touba jël sen jabot jox ma bëgg am fuma wé tax ñom jangal leen liggéey jangal leen Qur'anul Azim jangal leen kan moy Serigne Touba be ñom suba tek liko ñom
ñu mëna yoré seen bop ndax ku am kam kam qur'an té amu jappo dara mën nga bay li jang bi nga dem wuti leneen way so jangale nit nga jangal ko numuy liggéey am dara nga jangal ko numu kamé yalla ak numuy kamé serigne touba soufa jogé dara mëna yoré bopam té du togn té bi mu fi ñëwé limu ñu jikko gumlo moy mourid ak tidiane duñu ay non ay mbokk lañ yo wako l'islam bokk di julli bokk di jangale l'islam fi ci kër momar sa ragnéne ko ne ci suñu bop ak suñu digante ak mom ak njabotam nil ko kam ni ki ku yalla bool am mom ben sa bo joge ci mom de nga mëna yoré sa bop ci sa yu bare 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 ci walu kam kam ci walu doomi adama ci walu relation ci walu communication ci walu sensibilisation walu yu bare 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 wallahi al yalla kam nako jang nañ ci mom du bare bare kam ni tay mom lañu wé wa jangale digante ki bey ak ki sam yego nani serigne bi jagalane ci li jirign doomi adama muy muñ di jegalante di waxtan pour deggo am ndax nekkal fi be joge fi musul jappante ak ben sam te fi rew samal limuñu jangal moy mbey ak sam ndax amono nak ndax ma Allah ñing moko yoro man demay jamma demay sam demay bey te moñu ko jangal lool lañ jangal ci mom kenn ku nekk be mu nekk fi gum nga ne nekk mbey du rek ay mbir mo xamni teggul fen gennaw serigne mustapha bashir mak setu serigne touba mo joge touba ñew fi di bey di jangal doom adam ni ñi beye di jangal doom adam ni ñi topé yalla ak ni ñi moyto lu bon kon kenn ku ne da nga wara bey ross becio mu sampon fa serigne mohammedou abdullahi mbake domam ak magi tel bi yam andalon liggey bi bambey mu bayyi won fa serigne abdul hakim mbake ak magi tel bi ya fa nekkon fi ñuy wax mbacke bayi won fa soxna ami mbacke mom serigne abdullah mbacke borom derbi ak serigne basirou mbacke domam madinatu salam mu joxon ko rakam son excellence serigne ishaq basirou mbacke bustan mu bayi won fa serigne cheikh ahmadou mbake mi nga xamne moy atawam ñu gën ko xam ci serigne cheikh ndol gëna ba mu jito mu wutal ko fa serigne moussa mu oufal ko njabot gi njabotu serigne cheikh gamu fa baye te ka nek ci bop ba di tawup serigne cheikh ndol muy serigne abdullahan mbake nawel mu sampon fa serigne moussa mbake nawel mi nga xamantene bi moy actuel khalifa serigne mustapha basirou ñu ko ñaanal suñu borom yagal ko fi lol te wéral ko mu andon ko ak magi talibé yafa nekkon serigne mustapha basirou mom lo wax rek da nga bay ci mom dara té la nga ci xamé lu neew ni sa morom da nga ci xamné lu bari lolu ko gëlu ko gëna bari li nga xam nak mom moy ñu nit man bi ci man batti ngom bi ma ñëw naawel gi wax deug yalla ma nekkon jërëñ ju mag ji biñ koy sant ci 82 bobé ku ñu wax ba aliou gey mom la no boré mu nekk suñu jërëñ biñ ci ñëw tan fekk président comité central biñ fekk moy Mor Diop bobé wax dëgg yaata na dalal nañu ci tool yi nga xamné Baye Cheikh Sarr moko fi dox biñ fi ñëw itam suñu borom dogal na señ Mourad Lay Mbacké mom la ñu bolé lon mu nekkon señ Diourine dal kër ba Aliou Gueye luy gor gor bi ñu ko gor ci 1982 bobé amna ci tektal yo xamné ni ñi nga xamné ñi da indi jël nit ñi ak di leen délo ak digënté nak yi ñuy ray ak lepp wax deug baye Mustapha Diagne ni Seydou Abdou Diagne bokk na ci ñi da and ak auto yi di leen jëri ci dëkk yi di leen andi ñi gor gor bi gor bi suñu borom dogal na biñ ko tambalé sëriñ bi indi won na fi fukki nak ak juroom nak lañ ko def fukki bës ak juroom dara ju neñu jox ko ab camion mu gor ko camion tool bu ne mi nekkon 2 hectare ak ben bi suñu borom dogal lolé lañ ni di ko top rodé ko gor diko gor ba gor bi ag ñun ñi suñu borom dogal ñu saxal na fi mu ci jëruñ yi man mi di bacc serigne bacc ngom ak serigne mor sekk ñi
ak ku ñuy wax Serigne Moustapha Gueye ak Bassirou Sine ak Bassirou Touré ñu juroom Modou Diakhaté ñu juroom benn daara Gossas mu bayyi won fa Serigne Ahmadou Mbacké ak Magi Télé bay fa nekkon gën gi neew mu bayyi won fa Serigne Modou Awa Balla Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Modou Kara Mbacké Mbour mu yobbu won fa ab setam bu ñu wax Serigne Mouchtaine Mbacké mu andon ko ak Magi Télé bay fa neewon di dundal barab ba Fazaka ala al-mawla al-karim yasiru alayka salatun min hujjalla musalliman ma'alani wa lasabi Ndofan, Mbaye won fa Mam Balla Mbacké ak Magi Télé bay fa nekkon Keur Ma Diabel mu tegon fa Serigne Cheikh Ibrahim Mbacké ñu gëm ko xam ci Serigne Lamp Mbacké Porohan bayi won fa domam duñu wax Serigne Bassirou Mbacké Porohan mom ak rakam duñu wax Serigne Mbacké Madina Samaa tamu wa khunni min al-fujari wal bahri khaliman ila al-barri wal abrari anta basiru fa basir Daru Minam Saloum mu fétéwul ko rakam ñu wax Cheikh Mohamedou Muntaka Mbacké mi nga xamantene tay ji moy xali général des Mourides ñu ko ñaanal su mborom yagal ko fi lol te wérel ko fa fété tolia mu tuddu Daru Salam mu bayyi won ko ak domam ñu wax Cheikh Mohamedou Murtada Mbacké mu andon ko ak Magi Talib bi wa dekk bi day ñu ko sant ci 1967 1967 bi ñu ñëw fi bi Serigne Moustapha di jog di ñëw fi dañu dal fele ci dëkk bu ñu wax Odjalde digënté ma dëkk bi tuuti xawna ma 7 km fofu lañu dal 1967 ba gënliku nawet fa ba gënliku 68 doora ñëw fi ci Daru Minam ñëw fi 1968 bobu fukki borom kër ak ñent ñofi ñom la andal ñew fi Serigne Touré mi taxaw ci sama wét kenako mom ci ñi fi Serigne bi indi at mom ñi fi jëkkal ak bay Cheikh ñu ni doon roti ci fu ñu wax Odjalde ten bu ñu wax Odjalde bobu fi amagul ak ten rot nañ fa ñent at doora bënn ten be ngeen bo nga xamni bi mom lañuy waja sét ci 1971 bobu moñ ci biñu roté ci ten bi 1971 bu 1980 ci lañu beut forage bi 1974 fi lañ ko def communauté rurale 1974 mu def Cheikh Cissé président communauté rurale bi biñ fi sañti nak wax deug yalla jankonté na ak jafé jafé yo xamni su fekkante lu jambar dana daw mba ñi mu andal daw waye ku and ak kudul daw do mëna daw Serigne Moustapha mënuta daw mënuta delu gëna fajo rek neexu fi wona defé artaji min maliki nasrahu ala zawi sirki bi tasbihi baram bi binu fi ñew tarim bi da dindi ci bo modou goral moy colonel nasro tip a señ bi ta biñu xamé ni di ta dindi téméré nit di fukki jëw yi ñu ne fukki nit ki nga xamne mom la jitalon mom Serigne Fallou Diam la tuddu tek ku ñu wax Ayoubou Dia ñu tek ci ku ñu wax Bassirou Sey tegar ci ku ñu wax Mbacké Touré tegar ci ku ñu wax Gora Ndiaye ñu tok ci dok ci tek Cheikh Fall Gueye dok ci tek ku ñu wax Serigne Dir dok ci tek ku ñu wax Pate Fall ak ku ñu wax Modou Mbaye man ñu fegg ci kaw ñu fukki daara da ñu buñ fi doga ñew nak albira nakare lol motax ku ne ñaar fu hectare nga fi bay ñoo fi jitu kenn ko am and bolena lak juroom ñaari mag ñetti gona muy fukki nit nga xamne seen mbol dal téméré dongo dal ñoo sañ ci dekk ba sañ ci daara yi jitu fe na ñaari at بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما
وقلبك على سادات نمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات نمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات. Cheikh Mohamed Mustapha ibn Cheikh Mohamed Bachir ken munu ko jexal ndax geej la limu liggeeyal l'islam limu def ci lu bax ken munu ko jexal ci ay waxtu ken munu ko jexal ci ay bis ndax dundam gep ci lu bax lako nek bi mu xamé ba nim fi joggé bi muy laqo disonna waye gannaaw gi ma dalale sama xel ni ñom duñ fi jog duñ fi jog ndax lool cieur bobu la leen yalla ila leen yalla deug la nak ba mel yonentou sa boko timé la ngay ñëk def moy ñaanal ko waye téwul na nga xamni léram bobu aduna tukki du fi jog ñom seen lér bobu aduna tukki du fi jog dis na ma lool waye dama xamni gina wajur mu tedd ba demna cheikh al khadim ñu yaakar non kuy liggey faaw nga wacc seigne monsieur basirou mom man nga ne ma amna juroomi at yo xana wajal na bopam bisu set defena ne day man day yakamti bisu set mu japp na tay la wara dem yeesa la testament bu def li la bëgg ñu def ko ni lañ ko war dem waaj ba nga xamne mom waxtu wu yefi ñewé rek fekk na nopi ne la la wara lamuy guddu guddi bam accé ñu mëna def lepp ndax defona lepp amatu lu ñu defal waye loolu koy waral fofu dang fa jëfut loy ragal dang fa jital lo xamne xam nga ne ngegenaay nañ la lo xamne bo dima da ngay teud rek ne law jëm ju mel nonu buñ ko re gis ba ci mi yag gisatuñ ko ah ba di dana wet xol yi dana xawa toy waye nañ am njambar bu tolne ci liggey la nekkon te liggey bobé da ko wara soti ci ay loxo te loxo yoyu dañ ko wara agal liggey bob li moy li nga xamne mom responsabilité bi mom lañu yek jamono bi nga xamne seigne Moustapha tag ning ñuy tagu ngir wara wacc liggey ndax mom gëd daan wax ne ku nekk ci tol da nga wara xam da nga yak wara yakamte wacc ba dem ani lolu wacc lolu yu mel nonu lañu daan duy ba nu fess ba nga xamne buñ ko gisul tam dañuy xamne da wacc liggey dem ani rek da ahli tariqat yahzm bil haqiqati wa min lawazimha min hajwa abadan wa hiya ash-shari'atu fi bat'in wa ghayati wa rufqatun wa hiya ikhwanun lahum himam مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة السادات ذو رتب يكفي المريد مريدا ذا غوايات كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وحدة أبدا منهم مرب مرق بالإشارات ده فسك يكفي المريدين أنواع الشقوات luma bet la ndax ni ma ko yegge ndax mom yalla da ko sutural ba tedut lima ci am la ci ñepp am ba ci ñu dekkal ci biir kërëm waye li tax mu metti moy lo fogu yaakaaro ko donte sax julit nga xam nga ne suñu borom xam la ne kenn du fi sax waye mom melal na no xam ne do ko mëna fokk ci waxtu woowu ndax ginaaw ñu bax ñi fi ñi ko jitu ñep dem nañ xam nga ne day dem boko yegoon ci tawat wala nga yeg ko ci leneen du gis waye yoy yep amut mom dafa melne ku bëgg dem rek dem man set na ko bis mu ni man de lima sante yalla moy bi ma daatan am galankor ci sama jëm yi bop fekk na luma bëgg liggeel cheikh abdullah liggeel na ko ci touba wala yak fil murid maridan da qawayati كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وحدة أبدا منهم مرب مرق بالإشارات كل خبير بأدواء القلوب معا يكفي المريدين أنواع الشقوات كل كريم تقي ذو هدى وسخاء يمضي النصيات في كل البريات أمنا بيدو سرين بيدو أختي ci innani wal tubashir bi al yatama dawaman amsihim bi aba'ahum kull hin masna ko wax ne ko mbey do ci yow la ko degira neena ko it bis abdou diouf mo fa don ñew mu taxaw ngan nga ba ngan nga jeex
mu wo ko mu ñew mëno ko Serigne Moustapha mu ko mbacké mu ko sant na la gërëm na ngan gi de gis na ñëpp ñima bokkal Serigne Touba kenn disu sama doom yi ñëpp gis na li ñax yo xamne mi ngi won ci digënté yi bay nga ko ba lepp sé waye lama la tay fayé nak bu yowmal khiyamati bu Serigne Touba tébé mom Cheikh Abdul Hadd ci mbakol la bok añu mbakol gep ci sa loxo la koy té طوبى لعبد مريد صادق له بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المستوى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات بكونا تي نيغا خامني ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل هياء عند ربهم يرسخون تلا سين موسى بسين بك لا تخ سين توب لا بول لكو خام ام نغيرم الكليبين لول دين مي سون بام تبارك وتعالى مي ام غيرم كي تخ بين لا am gërëm Serigne Touba am gërëm Cheikh Omar Bassir sama yuro am sama gërëm lolou kenn atunu ko nak bo yeen ko kon ko yeen te kat ka ko yeen bi mo ñëk def ni mom yeen no kenn atunu ko mom te lim dëgg ak lim am ak liko may nit ku baax ko sun borom ciirale doyna ci aduna doyna ci alakhira mu jëm na no ñaan sun borom dimbali Cheikh Omar Moussa fo xé mu nek lam fa bëgg lepp suñu bom defal ko nakoy jottam waye fi ma ci bëggé baye fi jabarum gi xay kenn ko sa bëtte ci mom don te absurde la wala muy kayara fo mi dem melne lay tax yoon yi bo am ci lam bëgg ma nga ci mom ñaan suñu bom agalé ko yeen yoy yep da na nek ci magalu daru ci guddi rek leen mi mo téléphoné te bom ci New York ne ma yëngal fa ma ko lan mu suñu sama nak suñu sa bi xamatuma lo wax xam nga nit boko beugé té xol sa xol bu ngeen jaxaso jaxaso xamni aduna sepp xamna jaxaso ngeen faaw seen bi day niro mota ndem dafa niro ci Cheikh Abdul Hadd aw doxine ndax mom rek moko ñoron aw doxine mom rek ko ñoron loolé nak mo feñ ci digëm ak Cheikh Abdul Hadd ci walu dem Cheikh Abdul Hadd mu digëng li ngeen nam demé won momi di ngeen nim demé bimu demé فقيد الاسلام لا والوطن والاراده والشرف اكو الاسلام نياكلا بيم دمي كو ريو مي نياكلا ناخ لوغي كات لا كو طالبي غي نياكلا ناخ لي نون دوخي تي يوني واي كو انهر نياكلا يي بيم دمي لول لنج جاغ صلاة هاد هداهم للاستقامات على المكرم خير الخلق كلهم صلاة مغن جزاهم خير خيرات علي أبقى صلاة بالسلام معا في آله الغر ثرا كل أوقاتي دائر إمام جاري يكاول أخي بنت سيانيو لكو سيارة كاول أخي نيو مني سخنة سخنة نمون جن مام ñu ni ko ñu waaw kañ bakke ilen ma len raw man mi même ñu sé ci len kéro itam ñu bari xam nañu yalla ko yalla fa yalla Cheikh Mahamoud Moustapha bi mo ci liggey bi mo ko timé ko xamal ne ko jek na and ak yow way jek na it nga tok liggey dama ci am ci mo so mo bayima fi alhamdullilah rabbil alamin nek ci lolu faisma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al maula alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin la dhikru hindin walumna fil maqalati قوم بأصلحة أعداءهم قهروا أتعالوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات سمت وجوع طويل بعده سهر وعزلة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع الغرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفر رعوناتي
من توبة قدمت خوف الرجم معه إكثار حزن دواما بالقناعات وزود في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالقضاء ردا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عسرة جاد لوازمها لابد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها دليل كشيق ذي فتوحات والزاد وهو التقى منها سلاحهم وهو الهدوء الذي